fois dangay ne sax su ma yëgoon du ma nettali sama problème dangay wax dara ba pare nit bu la tontoo bu la waxee problème am yow dangay xam ne yow dundoo dara. xam nga loo dund lekk am na ku la gën a mettile supporter ko à ta manière dignement xam nga en tant que femme parce que ëllëg juboo mën na am on sait jamais te am na nu muy ñaawee juboo mën na bañ a am. tay nit aussi bu leen yàlla boolee dañuy rafetal au moins donte ne benn jour la Mario mën na ko guddil wala mu bëccëgal ko soit bu dee benn jour la naka lañ mën a ëlbati ko waatee di yàqante yenn yàqante si yenn anam yi muy ñaaw. gis nga fi la plupart yàqante wuñ kay xanaa yàq kay moo fi am. parce que benn partie ba léegi moom mooy wax ku góor gi waxul wala boo mbokk ku jege ku góor gi waxul bañ xam carrément lan moo xew. exactement côté boobu mais yow jàpp nga ne yow li gel bi wax yëpp est-ce que déglu nga ko li gel bi wax yëpp lépp garaaw na pour ñu def ko jigéen mu noppi de yaay faal bi. déglu naa ko kañ mais si sama jugement personnel. du moment où dund na ko fa accepté na ko fa dem na ba fam ci mën a yem mu yem ko fa xam nga kon am na fu lay génn parce que yàggu fa. bon je pense que le mieux c'était avancer xool avenir am. léegi yow en tant que société bi ñu nekk ñun maanaam duñ ay français duñ ay gabonais ay sénégalais lañ nañ waxtaan ci cadre société bi ñuy dund ñun. dégg nga léegi moom en tant que jigéen jeune artiste léegi. su xëyoon rek génnee clip nekk ci showbiz bi. bàyyi sëy bi fële naka la ko société bi di jugé bu nekkee waxul. maanaam ne patt rek génnee kilibam continuer saawunam naka waxal nag ci ni Sénégalais di waxee waxuma yow en tant que yow de déedéet. waxal ni Sénégalais yi di waxee. bu fekkonte noonu. bu nekkoon génnul wax xëy rek nekk ci musique bi commencé di sol yu bonam nan la Sénégalais yi di wax. bu xëyoon xëy nekk ci musique bi. waaw continuer musique am nag teg sëy ba à côté. mais xam nga moom dafa tegoon sëy ba à côté déjà génnewutoon benn clip. waaw mais mu ngi doon def ay mbiram mais génnewul clip mais moom jékkee-jékki waat relancer waat carrière am nii commencé di voyager am beneen train de vie jël sëy bi teg ko ne te leeralul askan wi lu tax mu teg sëy bi ne. peut-être nit ñi boobaa ne dafa sànni sëy bu fële. pour continuer showbiz bi. jeex na est-ce que du loolu lay bañ moo tax mu génn leeralal nit ñi ne leen su ngeen ma gisee ci beneen train de vie xam leen ne lii moo ma génnee fa ma nekkoon. Le problème en est qu'elle n'a pas à se sacrifier, à vilipender sa vie privée uniquement pour expliquer les gens, peu importe si elle est artiste ou pas. Gis nañ fi Ismaïla Lo, Baba Mal, yeneen artistes yu mag a mag yi ay ñoom Soda Mam est-ce que way nañ ba bàyyi way est-ce que teg nañ seen vie privée yi si mbedd mi si toile bi. ku leen bëgg a xamal leen ku leen warul xamal leen ñëpp jàpp leen ci morceau. En fait être une artiste ça c'est benn mbubb boo xamante ni danga koy sol moi je vous parle de femme en tant que jigéen. soit góor en tant que góor li nga doon danga koy doon avec ou sans parce que mi ngi mel comme yow nga am liggéey di liggéey ba pare ak sa caractère bopp sa personnalité bopp. c'est différent. soo ñëwee sa kër mbubbu liggéeyukaay bi danga koy sumi teg ko fee. nekk si kër gi ñi nga jox cër nga jox leen cër sa papa tey bu toogee si kaw nga wàcc si suuf. am na fooy dem yow bureaucrate yow tey nit ñi ñooy toog si suuf mais yow doo toog si kaw. duñu toog si kaw toogandoog yow. mais am na fenn fooy dem da ngay wàcc sa bopp parce que loolu moo fay kii xam nga. c'est pas le problème en est que t'es pas obligé man artiste là lépp lu ma metti si mbedd bi laa ko war a teg système la bu ñu teg te je vois que TikTok participer na beaucoup si mariage yu yàqu yu bëri. TikTok teg na si tànk bu baax a baax parce que c'est une application boo xamante ni dépp mu génnee. li mu ravagé kenn mënul nettali naka la toll li mu yàq. li mu yàq de moo ëpp li mu defar rawatina ci suñu société bi ñun noir. voilà mën naa wax loolu. ba pare gars yi ci benn forme bu xaw a négative parce que. gisoo même xale yu jigéen yi léegi ñiy jaay sax yaakaar nañ ne buñ daggul saagee ndey duñu am ay ñu leen di seetaan. ay vie waaw c'est pas bien. il faut ñu delloo si waat suñu xel xam ne après réseaux sociaux c'est le travail. c'est une femme en tant que telle. jigéen da ngay am sutura am kiiraange xam nga am yar am teggin comme nu ma ko waxee ci début bi rek problème bi mooy xam nga tey Mario bu génnoon tey wax leneen sénégalais yi bu waxee peut-être bu victimiser woo ba bàyyi amaana am nañu ànd ak moom. kon gars yi dawaat dem ci Mario daal di daw wutali ji ko xam nga su boobaa ñu ne ndaxte nangam comme kaawu Mirma gis nañ ko fi.
Mirma ñëw na fii jooy wax ay dëggut génnam jékkee-jékki ndekete yoo ñëpp neewaat nañ dafa bëggoon a lancer carrière am loolu moo tax mu def li mu def wala mu wax li mu wax xam nga fi nga ci mën a yem ci muñal soo demee ba sonn mais est-ce que jàpp nga ne ndaxte tey en tant que jigéen nga nekk Sénégal yow it tey jii nii di yor say bët di xool maanaam bokk ci ñuy observer di seetaan ndaxte maanaam ampleur bi mu am nii jékkee-jékki def bëm koo dugg ci toile bi tey turam moo gën a nekk ci barre de recherche bi ñëpp naka la ñuy recherché nga TikTok yi gën a viral ci moom la ñuy wax jamono yi guddi gii ñu toll nii moo ko téye est-ce que bu génn toon wax maanaam jàpp nga ne ndaxte simple rek bu génn ci sëyu Mario dem génnee son jaral na man ma toog di def vidéo di wax ci Ndaté di wax si jaral nañu ñun ñu toog di wax ci moom maanaam mu demoon rek génnee son am rek dugal ko ci YouTube bi jaral na ñun ñu ñëw toog fii di wax ci moom non ok est-ce que kon jàppoo ne tamit dafa am lu tax lu laxasu ci ginnaaw mbir yi waaw comme ni ma ko waxee si commencement bi rek comme le gars yi wax rek peut-être affaire de showbiz la pour lancer kilibam wala son mais peu importe man bëgg ay vues yu bëri sincèrement jaral lu ma teg sama jëmm ci tali bi quoi. ok lan ngay conseiller xale yi nga xam ne ñu ngi génn ak ñu siiw ñi ñu ngi bëgg a sëy ak boobu comme dañ ne ñu siiw ñi rek ñoo yor sikk gi comme ni ko gars yi waxee lan nga leen di conseiller tey ñi nga xam ne ñu ngi léewaatoo duggaguñ ci néegu sëy nekk ay jigéen loo leen di wax. ñi duggagul nañu dugg. ñi dugg ba pare ñi mën a muñ tam nañu muñ. te xam ne même sa kër yaay sax boo fa nekkee di nga am ko amal problème peut-être wala dara. mais y a des choses yoo xamante ni tam intelligence ak maturité moo koy compléter. Être une personne compréhensive ne veut pas dire ñàkk fayda. ñu wax la nga noppi ne veut pas dire dangaa waye di. parfois aussi ñooy creuser suñuy propre tombe. parce que relation y compris le mariage entre yow ak say parents sa famille say mag say rakk lépp c'est à travailler c'est un travail dur. danga koy jox gëdd jox ko cër concentré wu ci lépp looy def essayer na rafet. gis nga boo sonnee bi lay xale naan mariage du feet rek. exactement. loolu mooy problème gars yi léegi mariage bi daanaka turu dot bi rek jaral na la marier sans même te rendre compte conséquences yi la fay fekk si après soit comme si ça ne dure pas éternellement c'est quelque chose boo xamante ni dañ ko jël dañ ko légéral en fait te c'est quelque chose boo xamante ni daanaka comme jaamukaayu yàlla la man j'aurais préféré bu ma si dugg sincèrement ma dugg si ak ngëm-ngëm ak kii jaamuwaale si yàlla ba fi ma ci mën a yem ma yem ko fii kenn digalul benn góor muy léegi xale yi dañ ne maanaam booy dugg ci sëy na nga ko xool sëy noo koy xoolee maanaam naka la nit di xamee ne kii mooy ku baax te dugg ko moom problème en est maanaam soppavalutaare bi laa bëgg a xam n'existe plus muy ko góor muy ko jigéen kenn mënatul xool kenn pour di xam kii et kii franchement c'est compliqué nga xool nit nga ni dangay xam nit c'est compliqué xanaa kañ tàllal say loxo sunu boroom ñaan ko parce que moom mooy tegee nattoog yooyu noonu yëpp xam nga parce que peut-être destin wam la lii nii daf si waroon a jaar mais di ko tàllal loxo di ko ñaan de telle sorte que yenn mauvaises choses yi nga mu bañ la dal wala yenn souffrance yi wala kii nga ñaan yàlla daal xam nga ak tamit ñaan ko mu may la xol boo ko atténuer boo mën a supporter parce que gis nga fii même bu dul sëy ñi sëyul sax tout le temps ñu ngi am ay problème ñi sëyul ñëpp ñu ngi am ay problème yi moom c'est partout du moment où ñoo ngi dund c'est quotidien. léegi jàpp nga ne maanaam xale jigéen yi dañuy sëy te yàlla tax yow sëy yi nga gis ni jamono jiñ toll nii maanaam dañuy sëy pour maanaam xale bu góor bi dafa coofee wala dafa siiw wala dafa am xaalis maanaam est-ce que du dara moo leen ciy dugal ñoom. lépp ci biir am na ñuy sëy te yàlla tax am na ñuy sëy parce que dafa coofe am na ñuy sëy parce que dafa am xaalis am na ñuy sëy aussi parce que dañu am situation famille boo xamante ni stable du coup dañuy bëgg a daw génn pour dem si beneen kër boo xamante ni daanaka la plupart des jigéen yi ñu si ëpp bu ñu nekkee si këru famille kër ga mën na metti de telle sorte que góor bu njëkk a ñëw mën nañu dem sëy ji uniquement pour am stabilité soit am seen néegu bopp lekk ndeysaan dafa bëri loolu situation famille da koy waral léegi jàpp nga ne maanaam dóor jar na tas sëy yow loolu ngay digal xale yi maanaam sa mbokk jigéen ñi ku ci sa jëkkër doo tasal loolu nga leen di wax wala
je sais pas sur ce côté naka laa si mën a digalaatee kenn leen parce que man en personne j'accepte pas ñu may dóor parce que ça aussi c'est autre chose doore moom franchement mën na ñàkk te gisuma lu waral ngeen ñu fay àgg en fait donc ci côté góor ak ci côté jigéen kenn ku nekk na jéem a travailler si boppam ba mën a contrôler boppam ba fenn fi du ngeen fa àgg parce que lu rafet daal moo gën lu ñaaw man daal loolu laa gis sincèrement. Aïcha kontaan nañu ci yow kàddu yi rafet na tege na ci place ndax ku la dégg dina xam ne ndeysaan maturité baa ngi fii bu xale jigéen yëpp amoon charisme caractère bi nekk ci yow defe naa ne jëkkër du la xool xanaa dama yaakaar ne ba lay dóor boobu ndax nag li nga wax sànq rek wuule daal li ñu la gisee la lay ëwalee am na loo xam ne bu leen ca yëggee dafa mel ni rek yaa ko may ndax man de sama bopp laa koy xoolee rek ndax defe naa bu ma doon jigéen xanaa boo ma ne jàkk war ngaa mën a xalaat leneen am na tamit duñu benn ku ci nekk ak ni ngay bëggee xañ na am na ñoo xam ne bu ñu bëggee moom nama ray la ñuy bëggee dóor ma saaga ma xottil sama mbubu gàjj ma defal lu la saf nama ray waaye am na ñoo xam ne ñoom defe naa bëggeel fii lañ koy teg ñoom fii nii la ñuy sëyee boo ne suukar bi safut café rek may ma sama baat ma ñibbi suukar ci café gi safut rek ma ñibbi waxuma laak di toog nag di xaar ngay dóor ka fóol naka defu yëfu dof léegi kontaan nañ ci yow dafa am leneen loo leen bëgg a wax avant ngay dem. bon ça va hein c'est juste pour ñu gën a góorgóorlu rek aussi ñu li ñuy jàng gën a calme gën a dal gën a mën a gérer situation yi jël ko ak xel mu dal ak tey quoi li ñuy ne tekk boo ne tekk wan la yoon gis nga parfois xët ak ñi ngay àndal di leen déglu di kii xam nga di saccager foo romb def ay ravage yu bëri dalay yàqal rek la plupart si ñi ngay àndal xaaj bi yëpp bëgguñu la am na ñoo xam ne sax dañu nopp sa jëkkër donc certaines choses mën na ñàkk quoi être intelligente say intelligence moo ko yor même sa jëkkër bu immaturé mën nga ko teg ci yoon de telle sorte que lépp lu mu daan def si lu ñàkk fayda wala lu wayadi wala lu immature affaire yooyu noonu un moment donné mën na ko bàyyi. est-ce que yow jëkkër bi ne Mario nii maanaam jëkkëru milieu bi nii xale yi dem soirée nekk ci jàppason bi di xàppi di bëggee est-ce que genre jëkkër yooyu jamono juñ toll nii ñemeeti nga cee dugg ak par rapport ak li ngay dégg ak li ngay gis nii ci internet bi. non du question ñemee nga cee dugg y a des femmes yoo xamante ni dès ñu juddu wala ñu màgg xam dara dañuy am seen type de personne bu ñuy choisir ku si nekk da ngay def sa choix dans tout kii si sa xel wala si sa xol man ça musul nekk sama ay choix xam nga. di ay jëkkër yi dem ay boîte baali dugg fii génn xam nga takk ay kii diw seen tuñ yi foo leen fekk ñoo ngi melestiku xam nga di cëpp di tëb di daanu ça c'est autre chose en fait ku ci nekk ak li nga bëgg. ce type de personne bi ngay choisir. voilà c'est ça quoi. ok Aïcha kontaan nañu ci yow kàddu yi rafet na. voilà merci beaucoup. Aïcha merci beaucoup du fond du cœur depuis diwaanu Dakar la ñu doon woowee ndeysaan bu xale jigéen yëpp meloon nii nee naa leen jàmm rek ay am maturité bu mat sëkk a ngi ci moom macha allah gisuñu ko waaye xam naa ko jongoma la lool daw leen ngeen dem abonné ko daal di ko demander jëkkër ngeen takk ko dóor ko waaye ku ko ci dóor moom xam naa ku ko ci dóor mu yóbbu la police kii ku ko dóor mu tëj la loolu rek ma ci jaaxal léegi donc on vous donne rendez-vous tel